waaw salaamaaleykum sama gars yi maa ngi nii siyaar ku si nekk man dala jox sa wàccuwaay vidéo bi day moom bi ma leen waaj a tegal nii day vidéo bi de xaw ma fan la nekkoon mais ba ma ko teeloon a gis moom siiw na bu yàgg sax wallaay ndeysaan xanaa ñu déglu suñu président rek moom li mu wax si vidéo bi. nee na kuy taal réew kuy taal ay cocktail molotov nee na kuy saagawaate ak di xastawaate noo koy dénkee réew nee na ku ko def yaa ngi tooñ sa bopp yaa ngi tooñ waa réew ma nee na kuy taal réew kuy taal ay waaw ma ne ñun li ñu soxla si président mooy président ba ñu sàmmal suñu alal suñu xaalis loolu leen soxla si ab njiitam réew ak teg Sénégal si yoonu développement. waaw kay kanta nag ay xaste ay saaga moom yaakaar naa di monsieur Yàlla mi moom kenn mësu kaa gis moom mu saaga kenn mësu kaa dégg di mu xas kenn waaye nag ka jël alalu askan wi dugal ko faa xamante ne war la ko fa dugal dina si wax waaw. kanta cocktail molotov nag moom nouvelle génération bi moom lañ jël am na fépp am na France am na Angleterre am na fépp daal la xew la daal. voilà mu ngi noonu ba tax na daal incha allah ñun Ousmane Sonko mooy suñu candidat te moom la ñuy fal incha allah moom la Sénégal bëgg waaye kantaan nag koo xamante ne loo ko joxam réew kuy xaste ay saaga ak di taal ay cocktail molotov ak yooyu moom yaakaar naa képp que ma si nekk opposant rek taal naal génn naal dal naa si kaw président bi fi nekk waaw dénoncé ka daal maanaam wax yu sew yooyu 2011 fii la ñu fekk yàggut voilà vidéo yaa ngi fi. kon ñun daal Ousmane mooy suñu candidat tey mooy suñu candidat ëllëg te incha allah moom la ñuy votel 2024 dina bokk te mooy gagné élection yi si kantanu yàlla yow loolu yàlla bind na ko ba pare jaajëf waay ñu nekk ñu fi naan jàmm.